asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu ñu ngi leen di nuyuwaat leen ziare bu baax man la seen ndonga seen mbokku taalibe Pape Mbengue mu Serigne Saliou moo leen di ziare bu baax di leen nuyu nag tey nag ñëwaat ci vidéo boo xam ne dañuy fàttali rek ñi nga xam ne wax dëgg yàlla ñu ngi ci dëkk bi Espagne war a dem Sénégal ñoom du leen fàttali rek ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu INEM ak SOIP INEM mooy fi nga xam ne fa la ñuy déposé aide yi. SOIP mooy fi nga xam ne fa ngay inscrire bu wane ne maanaam liggéeyatoo maanaam ñaari kii yooyu branche yooyu daanaka bokkuñu boo demee fële mooy wan ne da ngay inscrire wu bële mooy wan fi ngay defee demande pour aide yeeg yooyu pour ñi liggéeyul léegi nag dafa am lu ci nekk loo xam ne bu fekkente ne bàyyi woo ko xel balaa ngay dem Sénégal mën nga am ay jafe-jafe maanaam li ci njëkk mooy balaa ngaa dem li ci gën. parce que comme que da ngay inscrire wu chaque 3 mois war nga séjaar war nga firmaat li gën mooy nga dem ci ñoom nga wut accès yi maanaam accès yi c'est facile maanaam boo leen ko laajee rek ñoom dañ la ko jox moo lay permettre nga mën a dugg ci internet bi mais pas au niveau du Sénégal maanaam dugg internet bi fii lay doon bu dee Espagne léegi day fekk nga xam fi kenn koo xam ne mën na la dimbali mu defal la ko mais nag lii lépp li ñuy wax nii maanaam ñi koy déposé xam nañ ne waruñoo génn dëkk bi. ma war nañoo génn ak autorisation mais maximum 15 jours waaye nag comme que moom ñun dañuy ñibbi Sénégal di dem ko ñëw mënuñu toog fii daal dañuy obligé dugal ko ba pare di ko gestionner en ligne daal waaye li gën daal mooy bala ngaa dem nga wut accès internet bi li tax nga koy am da ngay dem ci ñoom directement boo demee nga laaj leen ñu jox la accès yi usuwaar ak contrasenya la tudd bala ngaa dem da ngay ubbi benn email yóbbaale ko ndax dina la ko laaj. am na leneen tamit am na ci mooy maanaam ñi nga xam ne dañuy dem te actualiser wuñ seen numéro téléphone yi ci INEM wala SOIP li gën mooy ñu actualiser ko balaa ñoo génn dëkk bi wala ñu changer adresse nañ fexe ba joxe adresse yu baax tamit képp koo xam ne tamit résidence bi nga dugale woon daaw jeex na diggante bi demoo nga actualiser ko demal nga actualiser ko ndax bis boo dugalee sa part wala aju daa fekk nga dem Sénégal buñ la soxlaa dañ lay bind lettre di la ko laaj pour mën ko xool yooyu yëpp tamit mën na gàllankoor aide yi nga xam ne moom lay dimbali wala aju daa bi wala paaro bi bu dee ko war a seejaar la mën ngaa seejaaree ak usuwaar contrasenya yi ma lay wax ne moom lañ lay jox c'est facile da ngay la wutrante bu dem boo demee nga laaj leen ko ñu jox la ko. loolu daal laa ne woon dinaa ko fàtti sunu mbokk Sénégal yi nga xam ne ñoo nekk fi Espagne ñi dem Sénégal xëy na concerné na ñëpp nag mais nag fii comme que Mallorca laa nekk ci laa mën a gën a sori daal yeneen dëkk yi aussi koo xam ne aussi daanaka comme que système bi benn la ku ko ci manit nga fexe ba actualiser seen i données yi bala ngeen a génn dëkk bi ndax moo gën a wóor daal ndax man ngeen a dem ba ci biir war a fayeku ñu leen ni laaj ñu bind leen lettre gisuñu leen wala ñu yónnee leen message fekk numéro téléphone bi ngeen yor baaxul waaw loolu la ne woon rek incha allah ñu fàttali ko mbokk yi da war a dem Sénégal rek ñu ngi jégalu bu baax jërë ngeen jëf man la Pape Mbengue mu Serigne Saliou